salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar. waaw ñi ngi fi Darou Rahmane TV ba tey ñu ànd ak sama sëriñ sama xarit suñu Cheikh Abdou Mbacke suñu Cheikh Abdou Mbacke màggal gi daa am lu ma ci xaw a umpale murid yu bëri umpale nañ ko maanaam bu njëkk ba jamono suñu mënum sa màggal gi daan ñu ko woote woon Touba la moo waral ñuy war a woote màggal gi Touba. jërëjëf sëñ bi laaj nga lu am solo wax dëgg yàlla waaw jamono yi sëñ Mourou Moustapha daawuñu ko wootee Touba ndax sëñ bi ci ñu ko waxee bi mu ko commencé ñi neen 1921 la ñi ne kii bi mu wooloo sëñ Balla Fall Dieng daal di koy yónni ab gàtt dem indi ñi ne bi aw bay la njëkk indi sax sëñ bi ne ko nañ ma ko defal am xaaf bi mu ñëwee ba ko sëñ bi daal di koy defarlu bi mu ko defarloo def ko ñetti sàmm daal di koy deflu ay ñam daal di koy joxe nit ñi xewloo ko mu ne nag fukki fan ak juróom-ñett bu ñëwatee képp koo xamante ni bi doon nga ci man dara wala ma doon ci yow dara nag ma ci santal yàlla waxoon naa ko léegi mooy ci ginaar ba ci gileem léegi mag ñi nag dañ ko daan def di ko tuddee tabaskiwaat sëñ bi daal ne leen nag bu leen wax tabaskiwaat di leen wax màggal ndax tabaskiwaat day mel ne damay sosaat beneen sunna te sunna suñu maam Ibrahima alayhi salaam kon di leen ko wax màggal léegi nag mag ñi daanan def fu ñu nekk rek fa lañ koy defee ci jamono si munu saa ba ci Sëñ Fallu ci ak baaxam bi mu ñëwee moom moo njëkk a woote màggal gi ñu wax ne 1945 la bi mu ñëwee daal ne baax na maanaam li ñuy def ka ko woote ñu defee ko fa mu nekk daal nga xam ne bis fukk fan ak juróom-ñett bu ñëwatee daal ku ko man na nga ñëw fii ci Touba ñu defee ko fii ci borom loolu daal bokk na ci li nga xamante ni moo tax ñu indi ko Touba ci ayuk Sëñ Fallu la waaye jamono si mënu sa ku ne fa nga nekk fa nga ko daan defee. Sëñ Cheikh Abdou Mbacke ba tey ñu ngi fii ci Darou Rahmane TV fii ci jumaay Touba Sëñ Cheikh Abdou fan yee ñu génn ay bis Serigne Mountakha dafa woote woon fii képp kuy sët Sëñ Touba na ko wuyu si kër mag moom ba Macky Sall ñëpp ñëw moom ay tere ak ay ndigal yu mu joxe woon ci dëkk bi. Sëñ Cheikh Abdou loolu suñ ci mënee leeral nga xam ni dégg naa ñu ne Sëñ Touba lépp lu mu bëggoon tëggum ñaan na ko ci faw seen maam loolu tamit suñu mënee leeral képp kuy màggal si nga bàyyi ko xel waaw. jërëjëf ba tey laaj nga lu am solo tere yi nga xam ne Sëñ Mountakha da ko tere ci dëkk bi woon ay rakam daal leen koy seedeloo ak seex yoon wi ak mbooleem kuy kilifa diine ci yoon wi waaw. loolu da koo feddali rek waaye ci jamono yi Sëñ Ablaat defoon na ko moom moo ko njëkk a tere tey loolu tere bi yàlla la rek tere bi yàlla la Sëñ Mountakha jotali ci jaam ni parce que wa maa ala rasul illa al balax ndax ndaw moom buñ ko yónnee maanaam lay ab rôlam mooy jotli te sëñ Abdou daane wax ne képp koo xamante ni bii boo nee dama ne ñu ne la kun yónni nga ca ña ngay waxal kon nag bu teree lim teree ci dëkk bi da ko sukkandiku rek ci tere yi Sëñ Touba muy tere yàlla rek ndax Sëñ Touba ba muy sañ ci dëkk bi dafa taalif ak xasida gu ñuy tuddee Matlabul Fawzayni nga xam ne lépp lu mu bëgg Touba mel ni ñaan na ko ca lépp lu mu bañ Touba mel ne musul na ko suñu borom ca xasida ga boo demee ca xasida ga ma ngay wax ne wa maskani sallim minal fujaari wam nun alal ahli bi ma injaari sama dëkk bi na nga ko musal ci ak kàccoor maam te kàccoor moom dafa làmb lépp daal ne wajaxlawu dax ban maskana taxallumi wa mawhida fikri wa tafahumi am na fi mu waxaat ne te xot ni xani saytaani yaa jëlilu wa maskani wa kullu ma ahoolu sama dëkk bi daal nang ma musal ci saytaani yow jëlil yow mi yàlla mu màgg mi ci sama dëkk bi daal di waxaat ne rek wal tusbitan fiihi jamaatun tuxiimu asalawaatu xam si dax ban yaa akim na nga saxal ci dëkk bi am mbooloo mu bari moo xam ne dañuy taxawal waxtu juróom mais farata yi suñu borom yi te yaakaar naa farata yi suñu borom yi moom mënoo koo dëkke di ko saxal mukk te bàyyiwoo tere yi ndax dañuy wax ne ak jaamu yàlla bu fekkee ne yaa ngi xool ba xam sa jaamu yàlla nangu nañ ko wala nanguwuñ ko
da ngay xool noo def ak mooy yàlla bu fekkee yow yaa ngi jëm jàkka-jàkk jumaa ji guddeeg bëccëg te mënoo mooy yàlla te mënoo bàyyi mooy yàlla xamal ne sag jaamu yàlla ba léegi des na parce que ndax inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar julli day dox sa diggante ak def lu ñaaw kon mu tënke ko xasida goo xamante ni bii lépp lu mu bëgg daal ne wal tax mi daari anil fujóori wal fixi wal baatili fi duhóori sama dëkk bi daal na nga ko fekk ci kàccoor ak caay-caay diirub jamono mu nekk xasida goo xam ne ci la ko tënkee muslu ga lépp lu mu bëgg a muslu ci dëkk bi wajaxal ilaahi maskani tuuba abad misla smiha bi jaay xayri man abad sama dëkk bi na nga ko def mu mel ne turam wa ji àjjana ndax dañuy wax ne àjjana bu ñu suñu borom attee jaam bi ba ñuy dem ci këru dëgg yi dem àjjana yàlla nañu suñu borom boole am na garab gu ñuy wax tuuba foofu fa la nit ne noppaloo di door a dem ci seen kër yi àjjana garab googu moo tudd Touba mu ne nag na nga def sama dëkk bi mu mel ni turam woowu ci àjjana misla simaha bi jaay xayri man abat ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne képp kuy jaamu yàlla moom kuy jaamu sa borom rek moo la gën bokk na ci li nga xamante daal loolu bu fekkee am na leen loo laaj waaye loolu bokk na ci tere dëkk bi li tax suñ Muntaxa da koo feddle waaye Sëñ Abdu Lahat moo ko fi indi woon lépp nag da koo sukkandiku ci tere yàlla ak tere njàngalem yonent bi ak njàngalem Seexul Xadim am képp koo xam da ngaa dëkk ci dëkk bi gan yi war a ñëw wala fekk si nan nga war a ne war a dalale ndax maa ngi dégg ci mag mu naan ma maanaam gan su ñëwee sa kër soo ko joxul ndox sax mi ngi mel ne nga dugg ci armeer maam nga dugg si ay sëkk te ñaan loo néew ga maam képp ku dëkk ci dëkk bi di Touba Mbacke gan yi war laa fekk si nan mooy sa doxalin. waaw jërëjëf ba tey laaj nga lu am solo ñu dëkk Touba naka lañu war a teeroo gan ñi ak naka lañu war a nekk gan ñi bokk na ci ñi ñu war a teeroo gan ñi mooy génn suñuy nekk ak wàcc suñuy lal jox ko gan ñi ndax gan ñi dañoo war a jàpp ne du suñuy gan yi Serigne Touba lañ waaw képp koo xamante ne da nga ne bu fi Serigne Touba nekkoon jamono jii dinaa ko teeral la ganam yi kon da ngaa war a yamale ne jàpp ne Serigne Touba mi ngi fi du fi jóg ndax moom dafa nekkal yàlla te man kaana lillaahi kaana llaahu jalla lahu ku nekkal yàlla nekkal la kon daal ñun population Touba li ñu war a nekk gan ñi mooy wàcc suñuy lal génn suñuy nekk te ubbi leen suñu xar kanam ndax dañ ne ab jullit ci moroomam jullit mu jàkkaarloo ak moom muuñ sax nee na loolu sarax la te ne ko Serigne Touba waxee nee na gan moom yomb naa muñal te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir fal yukrim dayfahu képp koo xamante ni bi da ngaa gëm yàlla gëm bis bi penc ba boo amee sa gan na nga ko teral te kon gan yi jógee dëkk di ñëw fii te sëriñ bi tax lépp lu ñu mën a am ci bernde wala ci yaatal leen wala ci waxtaan ak ñoom dalal leen ba seen xol ak seen xel yëpp dal ku am foo jëm te xamu fa sax boo mënee kooko booleel mu yóbbu ko ku bëgg a siyaare jumaa ji te amul sax miinu fi boo mënee am kooko booleel wala boo mënee kii fii te sax nga kii ko mu siyaare loolu lépp ci ganale sëñ bi ay ganam la ci dëkk bi ndax sëriñ moom amul lu ëpp ci moom bis bi te ñu itam amuñu lu ëpp sëñ bi nit nag bu amul lu lenn loolu da koy fonk te gan yi Serigne Touba lañ kon daal xadis bi rek la ñuy jëfandikoo man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir fal yukrim dayfahu képp koo xam ne daal gëm nga yàlla gëm yonente bi sallallahu alayhi wasallam na nga teral say gan te teral say gan nag bokk na ci wàcc say lal génn say néeg loo mën ci bernde ak loo mën ci daal koy fecc sa kanam nga def ko ngir yàlla jëmi Serigne Touba tax. jërëjëf sëñ Cheikh Abdou Mbacke maa ngi jégalu bu baax a baax maanaam ma lay laaj gu mujj gi maanaam képp kuy dugg si jumaa ji ngay siyaare bërëbu sëñ mag bi ak njabootu sëñ bi maanaam nan nga fa war a duggee ak nan moo war a nekkee sa doxalin. waaw ba tey da nga laaj lu am solo waaw képp koo xamante ne bii da nga ñëw ci dëkk bi di siyaare
te yàlla jëmi sëriñ bi tax war nga koo sellal te yéene ju rafet indi la fa ndax sëriñ ba ñaan na ko ca xasida gi ñu waxtaan léegi muy Matlabu Fawzayni fa kullu man xadamani aw zaara fa na ji ñi wax fiir lahu aw zaara képp koo xam daal dama liggéey wala nga siyaar ma sax na nga ko jéggal ay bàkkaaram kon siyaar bu sell la ci jublu waaw waxaat ne nag wa hajjatan liman bi doxofin irtada wa hujjatan ala muxaalifin xada dafa ñaan boromam sax na ko sama dëkk bi ci Touba na nga ko def muy aj goo xam ne képp da ngaa yéene woon aji màkk te lottu te ba mënoo dem màkk boo ñëwee fii si dëkk bi yow yàlla na nga ko defal ak aj kon nag fépp ko xam ne boo fa demee boo ko sellalee siyaare mën nga fa am jégal suñu borom mën nga fa am yoolu aj gu nangu te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alhajjul mabruur laysa lahu jasaahu siwal janna nee na aj gu nangu nee na ak payam mooy àjjana te Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ma siyaare wala nga ñëw fii bëggoon a dem màkk te mënoo dem màkk yow suñu borom na nga ko defal aj yoolu aj gu nangu te yoolu aj gu nangu mooy àjjana kon daal ku ñëw ci barab bi na nga ñëw ngir jëmi sëñ bi kii daa am nag nu ñu war a siyaare boo demee di siyaare nit ku baax bala nga faa ñaan da nga koy ñaanal ndax ñun murid yi dañoo xaw a waru ci lenn bari na ñu ci bari ñu mel ni man duñ ñaanal sëriñ bi te ñaan moom jombut kenn ñaan moom ku yonent bi sax boo ko waxee da nga ne sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla julli ji moom te xewale ko te loolu ñaanal yonent bi la kon daal bokk na ci teggi ni siyaare boo àggee nga ñaanal sëriñ bi ñaan yàlla ci barkeb sëriñ bi waaw salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar